jërë ngeen jëf salaamaaleykum ami internet la puissance TV Jël bi TV wasaare lamb ak Sénégal Diaspora TV ak Osé TV nuyuwaat nañ leen siyaar leen bu baax a baax ñu ngi ne arène nationale fii la lamb yi taxawee waaye ñu ngi jëm ci 3e journée nga xamante ne mooy Serigne Modou Niang Mouniang production le 28 janvier mu war a dox ci diggante ki nga xamante ne mooy carrière bu Bawal ak ki nga xamante ne mooy Boy Diop waaye nag Serigne Modou Niang taxawal na lamb ju neex. muy le 28 janvier dañ leen a jox ñu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan bi waaye nee naa tey dina neex dina saf ndax ñaari adversaire de taille lañ lamb ji moom kenn du ne kii mu ëpp doole kii mu ëpp doole ku ci pronostiqué di nga jum Boy Diop nuyu naa la carrière nuyu naa la. waaw maa lay fay. aouzu billah bismillah inna wal yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaroo la ko maam Cheikh Rafal ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci bi di sant suñuy ñaari waajur di sant sama Serigne sëñ Abdoulaye Fall Ndar di sant waa Ndar Fall yëpp di nuyu Baye Fall yi nekk foofu yëpp di nuyu fa ma jóge muy Grand Yoff mafia Grand Yoff bi yëpp maa ngi leen di nuyu waa Castor bu baax di nuyu bool yi di nuyu waa Réfane bu baax képp kuy bool maa lay nuyu bu baax di leen ziar bu wér yéen tamit ok. mais dinaa jox mu nuyoo Grand Yoff bi nga tudd dafa jege sa adversaire de. waaw foofu laa bàyyeekoo ñëw fii. oui. ayca Boy Diop nuyu nañ la. waaw fay nañ la di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di sant yàlla julli seen bi gërëm suñu ñaari waajur di gërëm suñu sëriñ suñu Abdou Karim Mbacke borom maa xarimal axlaa waaw di gërëm parcelle 1 ba 26 di gërëm waa Bawol waa Ngeewul yëpp maa leen di gërëm Baba Garage Cagal xam nga Tumor waa Ngeewul yëpp daaru baaxam daaru Diop ñoom maa leen di gërëm di leen siyaar waaw di nuyu ñëpp nag di nuyu sama waa Gàlle waa 25 bi yëpp 18 22 21 parcelle 1 ba 26 waaw di siyaar ñëpp di nuyu ñëpp asalaam. Boy Diop lan moo la dugal ci carrière. non mbër la rek comme mbëri moo tax ñu jël ko. waaw. mais est-ce que xam nga ni combat bi du yomb. non ñun bëgguñu lu yomb buñ bëggoon lu yomb bëri nañ bu yàgg. waaw bëgguñu lu yomb. carrière lan moo la dugal ci Boy Diop dégg nga ko léegi tudd na waa Bawol xam nga yaa tudd waa Grand Yoff moo tax mu tudd waa Bawol lan moo la dugal ci Boy Diop. waaw bu tuddee Bawol loolu problème am la. man moom Bawol laa ku ne xam na durut Bawol lay daal sama yaram drapeau Bawol lay représenté te Bawol yi dañ maa yaakaar daa am fu ñu may xool mais du fii fi may bëre nii war maa bëre foofu waaw instant yi nag xam nga xaar bi yàgg na quoi fu ne taxaw na laaj ma fa. mais lan moo tax nga ne waroo bëre foofu ay adversaire de taille ngeen te dafa dem marqué ay empreinte am mu jóge si victoire. xam nga tamit lamb ji dafa bëri ay tapet comprendre nga looloo tax affaire yi demee nii da ngay jël combat mu des ay 5 jours xam nga mu blessé wala mu ne am lu mu déclaré li ma koy ñaan len la dekk na ma na am ko taxaw dëggal boppam loolu rek laa koy wax. Boy Diop yaa ko dëkk yaa taxaw yaa takk rajo yi fu ne nga taxaw fa wax. kii daa bëri wax di wax rek lan laa koy dëkkee lan la fi def ba ma koy dëkk. lan la fi def ba ma koy dëkku deful dara ma koy dëkku man dinaa dëkku kii dafa fi tous ma koy dëkku. li wax amul open press Bécaye. jege si dalal nañ ko micro open press Bécaye. da laaj ma li ma lay wax len la laaj nga ma fexe nga ba jël avance bi ngir jëmi maam Cheikh Rafal lu bés baa nga taxaw digal si bopp fii suuf si la suulal say tànk ñu defante lamb ji 2023 bi lamb ji moo si dàq. kii daa bëri wax rek di wax man tëkkuwuma ko moom moo am combat am des une semaine. combat bi yàqu ñu woo ma ne ma yaa carrière man leen yéen a ko teree neex mu bañ dem jël hôtel Dior. kon daa dawoon sa daw man bi ma génnee si xeeru ngor lañ ma ko wax man leen bëriwuma kooku parce que instant moom bëreegul sax grand combat xam nga la wax mu taxaw ci télé di bëri wax naan ay dañuy daw sama avance moo tax ma jël ko mais du dërëm kii. yaa daw avance am. kii ku dut moom sax xooluma ko. mais lan moo taxoon nga daw avance bi. non kii mosuñu ma sax wax xam nga. caméra bi mu tàkk muy wax loo xam ne nii mooy loolu comprendre nga nit ki ak lu mën a am rek waxal dëgg yaa ngi dëgg kii leen rek ay wax ji wax nga ba combat bi taxaw. wax nga ba combat bi taxaw yow jógeel fii laa la nga naan wax nga ba combat man naa wax say combat yow loo fi def ba may wax sa combat ak yow ak kan ak kan. man Bawol dañ maa yaakaar gaynde. waay yow maa la gën a nekk bool pur sang. bool si ay wax ju bari. daw làqu nga doo Bawol. lan moo tax nga ne daw làqu la. Bawol bari ay Bawol la ñëw fii xoolal dootu nangootu noo nekk Bawol ñun nag Bawol la ñuy représenté ay Réfane waa lañ barke jëmmi maam Cheikh Rafal bu arbitre soufflé fii nga dëggal sa bopp. kii barki alxuraanu karim laa wax du ma ko arrêté mètre. ay bagarreur ngeen damay dox si kawam par force. nga naan ma affaire da Bawol ak sama kaw arbitre du soufflé. affaire da Bawol ak Lambaay ak Tëngéej xam nga affaire bi lan la affaire da fit la affaire da der. déggoo ma de. Bawol lañ gëm. affaire bi du affaire da Bawol ak. gaynde li ma lay wax leen la rek dëggalal sa bopp dëggalal sa bopp dama la ne. affaire da Bawol affaire da ngaay amul. dañ taxaw fi dëggalee sa bopp yow boo dëggalee sa bopp le 28 lan rek laa lay ñaan bul yàq lamb ci.
le 28 bu ko yàq non taxawal rek lamb yi bëri woon na fi. wuy ma man damaa bëri ay 3 combats yoo xam ne blessure laa wax bële te damaa ñëw bëre barke Seexul Xadim maa xeeru ngor mënu ma sukk demi flexion te dama ñëw bëre si man rus naa ñu may jox avance góor yàlla ma koy delloo man du ma genre yooyu. lan rek laa lay wax le 28 na nga bëri si. kan mooy diriger kuy diriger lamb ji yéen bul yàq lamb ji. loolu rek laa lay ñaan parce que say morom jaaroon nañu fii di wax lii ngay wax. après du ñu ñibbi di am nu ñuy teg. sa waay man bu ma la fañee sax ma ñëw bëre ak yow. merci beaucoup. barki Sëriñ Bamba. yow xoolal caméra yi yow doo dërëm. bi ngay bëri wax. doo dërëm yow fi nga taxaw di dellu rek yow tapet nga. li ngay wax nekkul si yow te bu arbitre soufflé nga wàqi wala ma lekk la. yow mënoo ma wax loo yow ayeer métti du ma ko def. parce que Serigne Bamba bu arbitre soufflé nga taxaw dama lay coob. da ngay coob doo coob ñebe doo dërëm sëñ bi. yow arbitre soufflé dama du waxoo lu am waxoo dëgg. non respectel ñi lay seetaan. waxoo dëgg nga respectel ñi lay seetaan waxoo dëgg laa la wax. li neex na ba pare. non ñi lay seetaan gaynde lii ngay wax nekkul si yow. waxoo dëgg. parce que jël yow yaa ngi daje fudul fii. yow doo sëggi xool ma ngay taxaw fii di bëy wax caméra yi taxaw. fan ngeen mës a daje fan ngeen mës a daje bu baax. fan ngeen mës a daje. laaj ko moo ko wax. xam na ko bu baax. laaj ko ñuy daje. fan ngeen mës a daje. sax ñu daje kii xamante nañ bu baax xam nañ fu ñuy daje. xaw ma la tey xaw ma la suba li ma sax ak yow len la yaa may dégg. len laa sax ak yow le 28 leneen saxuma ak yow le 28 bu arbitre soufflé ma nappaaje. kan mooy diriger combat bi. man sama combat yëpp seetaan ko. man mënu ma taxaw. yaay diriger. du arbitre Boy Diop kan mooy diriger dërëm maay diriger maay dan. yaay xeex. maay xeex maay bëre maay dan. mais combat bi mën nañ koo xaar ci xeex bu métti yéen ñaar. ci lépp moo ko teree neex ñu taxaw samp jaaga. loolu si moom la des. ngeen xeex 10 minutes. moo ko teree neex. noppali gi 5 minutes. amul noppaleeku sax bu ko neexee. kii combat bi yëpp du xeex day wax di rek caméra yi takk. mais ay bagages waaye barke maam Cheikh Rafal kii du xeex. wallahi alazim maa la ko wax tey lii kii du xeex loxoom du jóg. day yooru baat bi suuflee day dikk xam naa loolu. lu wow ko nga fi fekk. kon xam nga ne bu amee séeréer may ñëw sa kaw. da ngay yooru mais nee da ngay yooru. kii waxul dëgg man xam nga la moo yàq sama lamb lu ci bari. dañuy ni ñu taxawee nii dañuy taxaw wax dañuy xeex. dañuy taxaw waat dañuy xeex nga ñëw samp xeex ñu suuf la ay waxkat lañ. man seetaan nga ma xam nga ma bu mais nee na nga samp xeex bi kon yow. man ku ne xam na damay fight loolu moom mënul ñàkk ci lamb ji force la day xeex. fight it fight. neex naqari day xeex li ma koy wax mooy na taxaw dëggal boppam rek sasuma ko dara lépp maa koy def boo la ma yaakaar bool booy lu maa yëb te fii may bëre du sama place te ci kii laay wane ne fii du sama place. fii ci kii nga war a dëggale kii laay wane ne Boy Diop ndax di nga nangu lool. kii du dara làmmiñ ñam la yor di wax rek ba xam ne dafa bëri waxkat la kii làmmiñ ñam la yor di wax rek. non Serigne Modou Niang ak décroché nga lu neex ndax diggante Boy Diop ak ki nga xamante ne mooy carrière ñaari bagarreur lañ te ñoom ñaar ñëpp si victoire lañ jóge kon laamu jooj dina neex ayca looy tàggatoo carrière. waaw damay woo waa Grand bu baax di woo Kassoor jëppal Derkele Bawol bàyyiwuma kenn di woo ku ci mel ni Cheikh Anta du ma ko fàtte benn yoon tey su ma turoo fii ci lamb ginnaaw yàlla moom la di woo ku ci mel ni Bada Dione di sant ñi ma àndal muy Mamoud bu Serigne Saliou xam nga day son ci man bu baax sama xarit sama doomu nday selu bu ndaw comprendre nga di woo waa Kassoor yëpp waa Bawol yëpp di woo autorité yi ku ci mel ni suñu monsieur le maire yeg nga see jàpp monsieur le maire maa ngi lay woo Jib Thiaw sama chaque combat da nga may jëndal ay billets bii nag grand combat la damaa bëgg a mobiliser bu baax kii damaa bëgg duy stade bi ba mu fees ñëw sax ko sani ko ca xaj leneen adiwuma fi fu laak fayda laay def man fi may bëre du sama place lii dama ko koy wax chaque jour pour mu dégg te si kattan yàlla ci lamb ji la ñuy xamee kan mooy carrière Bawol waaw ayca Boy Diop looy tàggatoo. kii dafa bëri wax di wax mais du ñebbe mbaxal la sëñ bi yow mbaxal nga man ak yow duma la daan la si koñ sax buñ dajee ma duma la daan la yow maa ngi yow buñ dajee si ruq bi sax yow tëb barki alxuraanu karim te naa la tëbalee balaa lamb ji maa la ko wax baax na maa ko wax di nga dégg kii tëbal lañ ko baax na bu ko tëbal bàyyi ko bu ko tëbal bu ko tëbal kii naa ko tëbal bu ko tëbal bu ko tëbal léegi suñ tëbee nag ma tëbal déedéet bu leen yàq lamb bàyyi leen ba le 28 doo ma tëbalee doo bëri si bàyyi leen ba le 28 ñëwal nii di nga toog bàyyi leen ba le 28 ma léegi lii te maa la ko wax maa lay xaar voilà bu ko tëbal bàyyi leen ba le 28 bu ko tëbal yow kii moo gën a xam li ma koy wax bu ko tëbal dinañ daje feneen fudul fii la nga ñëw bu rëy bi barke maam Cheikh tàggoo nga ba pare bàyyi ko mu tàgg ci tàgg wooteel waaw bi léegi kenn duñ ñëw amul lu mu wax Boy Diop xool caméra ngaaka la quoi ngaaka ga da sax xel bi da nga koy màccal tuuti xalaatal Bawol lañ de maa la gën a nekk bool fuuf Bawol daw làqu nga voilà daw laaxu la naa la luqati nag waaw bi dañuy sant yàlla jul seen bi léegi ñu ngi sant ñëpp gërëm sama doomu nday Brise di ko sant bu baax di sant sama mafia bi may àndal yëpp ñëpp Youssou Ndiaye këll ji Baye Fall xam nga Bawol gaa yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm
Elimane Diop nag daa bëri wax rek di wax xam nañ ko bu baax. Elimane Diop nag. voilà bon léegi maa ngi woo sama ndiyaay mu ngi ba États-Unis maa ngi koy woo di ko wax làmb ji làmbam la xam nga dañ bëgg mu jàpp ci bu baax di woo monsieur le ministre Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ak soxnaam madame Ndour ñu ngi leen di woo si làmb ji ñu ñëw jàpp ci xam nga monsieur le ministre yow suñu leen nga du tay sax avant ji yëpp la ñu ngi lay woo di woo Père Ba di woo Mame Daouda Dev di ko wax mu jàpp si làmb ji xam nga di woo Parcelles 1 ba 26 di woo ñëpp di woo Père Ba Mansour Ba waa Parcelles lépp ñu ñëw woo leen ñu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax ñu ñëw bëy ak bëri bu bëri wax bi jàpp ko duma ko daan. mais turam nga jaar de. waaw yow. Boy Diop turam nga jaar de bàyyi yow. kii toog sama jumukaay da koo duma daan ko seen dëkk. da koo duma daan ko di profité di woo waa Jilaas di woo waa Canaba Seck di leen woo bu baax waa Canaba kon moom dina xam fi may waxee waa Canaba maa ngi leen di woo bu baax si làmb di woo waa Bawol di woo waa Jilaas di woo waa ñëpp maa leen di woo di leen woo bu baax. di woo ku ci mel ni. daw laa ko la ku ci mel ni. Ndongo Sène Biéy. mais sa tur la jaar de. xam naa trop mais du ma ko wax. yaa ngi dégg di woo ko ci mel ni Ndongo Sène bu baax Biéy da siy jàpp. di woo ko ci mel ni Bayna maa ngi lay woo bu baax combat bi sa combat la kii nag bool leen lañ ma sas rek du ma daan te si kattanu yàlla lamb ji du yàgg. le 28. le 28 du yomb de. Sa Touba maa ngi lay woo si lamb ji bu baax di la wax ne sa combat ah. di woo ñëpp daal kii xam ma. Sa Touba ñëpp lay ñaanal. kii ngaaga la waaw kon parce que maam Cheikh Rafa li mu lay ñaanal kon nañu ñaanal ñun ñaar. Sa Touba ñaanal leen ñoom ñaar ñëpp Sa Touba ñaanal